dellusiwaat nañu ngir tënkal leen lenn ci xibaar yi tàggat yaram yi dal leen ak jàmm. Mbaye Niang gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko doon annoncé foofu ci Olympique de Marseille niki fan yi ñu wan ginnaaw siiwaloon nañu sax ne ñaari club yi amoon nañu accord mu de Stade Rennais ak Olympique de Marseille ci transfert ki nga xamante ni moo di international sénégalais bii di Mbaye Niang. ba fii ñuy waxee dara officiel agul li ko waral nee nañu ñii di waa Olympique de Marseille dañ am jafe-jafe financière maanaam seen poste moo xaw a oyof ba dañu soxla jaay lenn ci seen joueur ngir mën a compléter transfert bu Mbaye Niang ak lépp luñ ciy def bu eboo ñu gaaw ndax ñii di naar yi dugg nañu ci dossier wu ki nga xamante ni moo di Mbaye Niang. club bu Qatar bii ñuy wax Al Duhail comme ni ñu leen ko waxee nekk foofu ca capitale bu Qatar. wax nañu ne bokk na ci club yi gën a mag foofu ci continent bu Asie wax nañu ne semaine bi dugg nañu ci dossier ki nga xamante ni moo di Mbaye Niang ba waxtaan bi mu ngi avancé bu baax a baax Mbaye Niang mën na mujjee ji foofu ci Qatar ndax club bi wax nañu ne am na xaalis ndax benn naar bu bëri xaalis bu ñuy wax Cheikh Tamim Ben Ahmad moom club bi ñu koy comparé ak Paris Saint-Germain bari na ay joueurs yu mag yi nga xamante ne ñu ngi foofu ca Europe waa club boobu ñu leen recruter yóbbu leen foofu ca Al Duhail ku ci mel ni Mehdi Ben Acha ak Mario Mandzukic nekkoon foofu ca Juventus jamono yi foofu la ñu nekk naar bi nag ki mu teg bët jamono yi moo di Mbaye Niang mi nga xamante ni ñu ngi ko doon annoncé foofu ca Olympique de Marseille te wax nañu ne seen waxtaan ak Stade Rennais mu ngi avancé bu baax a baax ñu ngi seen tournée sax mën nañu am accord balaa lu bañ a yàgg. Mbaye Niang nekk attaquant sénégalais bi nga xamante ne mu ngi foofu ci Stade Rennais ni ki ñaar wala ñetti at ci ginnaaw ba léegi joué na fa lu toll ci 80 match dugal lu toll ci 29 bi. jamono yi ñii di waa Olympique de Marseille wéetatuñu ci waxtaan bi waaye ki nga xamante ne ñoo di Al Duhail nekk foofu ca Qatar di club bu am doole jamono yi dugg si nañ ci dossier wu Mbaye Niang ba ñu ngi séntu ne sax dinañu am accord ni ci fan yi wala waxtu yi di ñëw lépp lu ci rusi rek dinañ leen ko indil fii ci kër gi. beneen Mbaye mu di Mbaye Diagne nekk moom itam attaquant international sénégalais bi nga xamante ne mu ngi évolué ci club bi ñuy wax Galatasaray nekk fële ca Turquie. wax nañu ne club bii di Nottingham Forest ak Leeds United jamono yi ñu ngi ko teg bët ngir yóbbu ko foofu ca Angleterre gannaaw bi nga xamante ne dañ ko appelé woon foofu ca club bi ñuy wax Bruges nekk ca Belgique mu nekkoon fa ak international sénégalais bi ñuy wax Krépin Diatta ñoom sax saison bu baax la ñu am ndax ñoo gagné li nga xamante ne moo di championnat boobule. Mbaye Diagne nag dellu si na fi nga xamante ne moo di Turquie gannaaw bi nga xamante ne période bi jeex na ndax Bruges seen saison jeex na jamono yi. mu ngi foofu ci Galatasaray di wéyal li nga xamante ne moo di préparation waaye nag ñi nga xamante ne ñoo di Nottingham Forest nekk foofu ci Angleterre comme ni ñu leen ko waxee ak Leeds United nekk ancien club bu El Hadji Ousseynou Diouf bi jamono yi wax nañu ne dañ am intérêt trop ngir jënd ki nga xamante ne moo di Mbaye Diagne. Nottingham Forest wax nañu ne teg nañ lu toll ci 7 millions ci xaalisu euro teg ko ci taabal ji ngir négocier ki nga xamante ne moo di dossier wu kii di Mbaye Diagne. gannaaw bi nga xamante ne ñii di Galatasaray waxoon nañu ne Mbaye Diagne ñibbisi na waaye ñoom nag parewuñ ngir téye ko fa lu yàgg donte ne mu ngi am contrat ak ñoom fii ba 2023 maanaam ñetti at ci kanam Mbaye Diagne buntu ubbeeku na pour moom ndax Nottingham Forest nekk foofu ca English Premier League bi wala boofu ca Angleterre ci championship bi pare nañu ngir jox chance ki nga xamante ni moo di Mbaye Diagne nekk attaquant sénégalais bi nga xamante ne mu ngi foofu ca Turquie ak club bii di Galatasaray. Mbaye Niang wala Mbaye Diagne seen dossier fan lay mujj ndax transfert bi dina complété wala ndax dina officiel ni ki fan yi wala waxtu yi di ñëw lépp lu ci rusandi rek dina leen ko toppal indi leen ko fii ci kër gi ku ci bañ dara rëcc la nag da ngay def nii may def rek daal di abonné su ko defee lépp lu fi ruuse ci xibaar dañ ci dal di jot ñu leen di tàggu ba beneen yoon jàmm ak jàmm.